Instagram daal ku bëgg a advertise kàpp yu rëy ca ngay dem kenn mënatut a xam jàmm xiwal wu fi yàlla wàcce faw ngeen seet nu ngeen ko labajee rek ba boole ci ay buumu du roos ak wang bu ngeen ko tegoon ci yoon nit ñi mën nañ cee jàmm yàlla àdduna bi duhul lu ne yëfi taat la waxtaan yi may def si Youssouf bi nii damay faral di ko dog def ko ay vidéo yu gàtt di ko ci dugal jàmm yàlla yi di ci barkeel. feebaru day beti bi màggat ñi jël def ko xajaaneekaay moo ma ci gën a metti xew loo dem fekk leen fa ñu def ndaje seen ab ruq ku ne xenu sa poti sukur di ngaw yi naan man de day beti bi le ni ma soonalee feebar kenn bëgg ko waaye bur bu tedd bi fa ñu moñaale ak coono te sant ñu muñ boo amee xaafiya tuuti ba mën a doxi sa soxlay santal borom bi te sutura sa bopp. waa ji xëcc ko aussi di ma ko wan sëgg si suufu xar wi ngëp xooxamee naan man kar moom boo bëggee kampaakayam foog nga tëbal ne ni kool ko bu baag mu jàpp ci rek di moxoñ xar wi di wequ naan ndee Tabaski bu baax lu mu jotee ak nen mu ñëw naan ma 17,000 ma ne ko xar wi de kon dana fa maxe nit ñi seen xam-xam emut moo tax yéen miskin yi xamul njëgi xar bu leen rey seen bopp def leen ni man ganaar yi dëkkandoo yi ne ci mbedd mi di calli fexeel noo ci tegi sa loxo mbaa nga jàpp kañ a rey Tabaski yàpp moom yàpp la rek bu sa poos xóotu daal baxee leen seen xar. suñ borom wàccee na fi lu gën musique mooy alquranul karim waaye du ngeen mën a xam neexaayam ndax seen xol yi leer neexu fa bëggu leen lu baax moo tax si ay fox ak jaxasoo góor jigéen rek ngeen di feri dem na ba am yambar yoo xam ne fañ la naan musique mooy dundal seen ruux yi loolu kay xanaa fa la musiba xem fu woykat taxawee nga xëfëree sa ñett yu bon xàgg di ko tuur xaalis te yaa nga romb jàkkaay kapet yaa nga maxe ba tas musique bu waroon a dagan sax fañ koy fomm ndax yu ñàkk fayda yi ngeen di wëy ay yuuxu yoo xam ne dara neexu ci dëgg di tànqal nit ñi te kenn mënu cee jàngee dara. gune gu la gën a tuuti moo la gën a xam téléphone lu ne lañ ciy def Tabaski bii passé defoon naa ay waxtaan yu am solo dugal ko ci net bi am ndongo bu ci bind ne ma njalax you is a goat ma téléphoné Omar Gueye Mbaye laaj ko luy goat mu ne ma seen njalax goat mooy bëy ma dellu hubbi fi ma bindee woon jàpp si bitong yi daal di bind yónnee ko ne ko sa baay bu jaxasoo woon a gétti bëy aw bëy rëcc fa tëb sa baay tëb ñu jàpp sa baay ba bëy wa kenn xamu ci teggin Instagram fekk tëjuñ ko nit ñi duñ noppalu ñun jamono yooyu boo xamoon sa réewaa ngi ngay dem jàkkaarloo borom wax ko bu la mënee noq la ba ngay waaj a dee léegi nag moom lu ne téléphone ngeen koy defee caga sax boo ko bëggee benn biton ngay bés mu batare ñoo ne la maa ngi nii. suma xale yi nekk Angleterre ñoo ma ko dee yónnee weer wu jot type 10 bi man boo xamee type 70 suma yoon fa ci ne moom kay dañ na ñaanal yàlla tawfiix waaye bu ñu fàtt gën fee mën a deedeelu ba pare boo demee ba gën a màggat lu ne nga wax ko di hut noo fi gën a mën a yàggee rek xamar xura de xawam bi daanaka téeméeri at xamoon na ko balaa mu génn àdduna kële naan man kay xam naa ne yaram gu jagadi la rek waaye 75 sax xamaguma ko juróom benn fukki at moom boo demee ba xam ko lu ci tegu rek sadax la jël feebar bi la yàq ko ba ku ci dee sa doo ko mën a yërëm bu fekkee ne loolu la kay war ngeen a mën a xajaanee HIV mbaa cancer xëccal butéel aussi stage 5 cancer bi de moom ni ma sonnalee dana ma rey de loolu de déggaguma ko day beti daal ngeen def morom te kenn bëggu cee dee ku la gën a màggat moo la gën a bëgg a dund. gétt goo dem joxoñ fa xar wu gën a ràgg borom naan la 15,000 baadoo la fu muy jëlee 15,000 koo xam ne salaire matut 5,000 mu yore fukki nit këram nar leen cee dundal nu muy mën a dencee 15,000 xar woo laal béjjën wi riir rek ñu jaayee ko lu leen neex yàlla moom tegul kenn lu manut man am na yoo xam ne xaatanuma ko su ma kër daal bu sobee yàlla ren ganaar la ñuy rendi li ma fekk Westfield keroog du yëfi baadoo la. bu loolu yëpp passé nag yéen ñi ne ci wàññi bésu Tabaski ngeen fexe coosi yàpp yi ngeen toggal ñu ko toggin woo xam ne nit ñi danañ ko mën a lekk duñ fi mën a jënd ay xari 30,000 ngeen fi togg ay buumi yàpp muy lonku ci bëñu nit ñi yàpp Tabaski fay nooy surtout booy toggal mag war naa mel noo xam ne boo ko laaree rek mu tas sa loxoy njàmbaar nexu si sa taxawaay ak jëmm jullit wu la dàqal not bakkanam moo la gën a dëgër bu la xay dalee ba mënoo a ñàkk a déglu musique sax nga déglu lu nit mën a dégg am na waajuñ naa chic naan moom kenn mënu ko woy loolu lu baax jullit kay boo bëggee loo déglu da ngay def ay jàng dajale fa taalibe yu bëgg diine te war fa kallaaw ku mel ni sama nijaay Aliou Badou wala Tafa Sakho moom yambar la sax waaye mën naa tudd yàlla ñu def fa ay conférence yu am doole fàttali leen suñu borom yéen na loolu du ngeen ko def lu leen di kontaan loo daal mooy aw yambar wu xamul dara ñoo taxaw ñu naan artiste bi agsi na pas idi char yàlla nag dana bëri ñum jéggal ndax ku bëri yërmande la waaye boo jéemu tuuti xam loo yóbbu xale doo ca bokk dara gënta nekk gàcce bunti xàjjana yi hubbeeku nit ñi rang di ci dugg nga taxaw fa di siital ñaq naan bu mu fi gisoon yonent yàlla amet mbaa jiisos
laaj leen ndax xamewuñ fa satala ma jàpp mën a matal suma julli jotaay wu ñëpp taxawee niñ leen juree nuñ fay rangalee ay satala yéen li ngeen di def yéen a ko tey nga fone xàjjana dugg ci noonu la yombe ngay batari rek xàgg ñu ne xëdi mbay de aka moo baaxoon du daan julli de waaye xolam bi ni mu setee moom kay xam naa ne buñ ko péchélee ba pare firdaw si la jëm am na ci yéen ñoo xam ne bu xoote mi tàmbalee da ngeen war a dem rek sànneeku sawara commencé fii ndax fa ngeen ni ne ci rangu di tardeel nit ñi te leer na leen ne xàjjana du ngeen ca dugg. yéen nag ay foloo baa ngeen xam ku ne leem digg xaj sa kàpp yi ba sa ndong li sëf ko ci kanami nit ñi bu fekkee ne sax mënoo xa ñàkk a netaalu nga def ko ci teggeen bañ a fitnaal nit ñi bëri na yambar yu lekk gat yoo xam ne yuy re la ñuy xaar femme bu def netaali doros dugal ko ci ñu xulli ba naaw di ko sum na naan bi gannaawam bi baana hay moo tax jamono net bi ku ci bugg a dugg xàjjana da nga muñ bay waaj a dee xale jigéen ñi li ñuy def yéen a leen ko may man na moom yëfi caxaan yooyu bokk ma ci démb am na benn femme bu ma yónnee ay netaalu pooj ak eel ma xool ko benn yoon lu mat 7 secondes waaye ca laa xem ma ne ko ndaw si sa eel yi tawar fakkal la rafet na xanaa waslin nga ciy diw mu ne ma boo bëggee ma seen la yeneen yu gën a garaaw ma ne ko jéggal naa la yetti soxna laa xamee te doy nañ ma. gaay yi naan Maître Khoroja Faye moom fa baax ba yàqu fu ko gis mu ngi kurusam di jàmm yàlla xam naa ne bu demut xàjjana day kenn du ca dem. Khoroja Faye moo xam ne bi muy njànqate lit diva lañ ko daan ooye loolu nit dana ko tudd lit dem na ba yetti fan dese ko naan fay profitoo yàlla moo tax bu ngeen dekkee xëyam diis gan na kay bàkkaar man nag bu ñuy jéggi siraat màggat mu ma ci séen naan ma sënja la xennil ma suma xen wi danaa la tëgg mbéj romb la fa nga toskat ma ne ko soxna Binta Alaaji Juma li muy def ni du lislaam noddu kay buñ demee ba di ko jaawalee Baaba Maal diine desatu fa yéen mag yéen ci jàkka yi desa mën a nodd bu fa ndawlu la gën a xoyof baat nexe xëjal ko mu nodd xoote julli kenn du ko xëccoo yuuxu yi ngeen di def mooy tax nit ñi sori jàkka ji man cee jot waaye li ngeen nodd boo ko mënta wax ni nga ko war a waxee joxal ki ko man def ko. Taaxuraan Fay daaw jéeg baayam bi ko feebaram bi sonnalee ba muy waaj a di am bés fa la ma fekk ñu xañ ne fa di waxtaan ba tàkkusaan di waaj a jot mu xooma néegam ma dem xàgg mu ne ma njalax ma ne ko naam mu ne ma day beti bi xëpp na ma doole ba fu mu ne nii sës naa rëkk ma bëggoon nag boo demee julli ji tàkkusaan nga waxtaan ak ñu Alaay Usmaan la xëji tey ka ñu ñaanal ma daat ma far noppalu ma ne ko baax na tàkkusaan jot ma jàpp joxe gannaaw di dem ba xaw a sori paa bi fexe ba jóg si lalam bi hubbi palanteeram bi rek joxoon ma ne ma njalax ma gestu ne ko naam baay mu ne ma faral baax ma ne ko xanaa ngaa tane mu ne waaw xam nga si yor su ma loos gee xawoon na bañ waaye man sax wax nañ ma ne su ma dayi beti bi taxu koo garaaw noonu. ba pare am na si yéen ñoo xam ne sax rafetu leen nañ wax dëgg te dee boo ñaawee da ngay nangu dogal seet leneen loo def lu lay may xorom vidéo yi ngeen di oblige posé ci ay làmmeñ ñu xaj gars yi ñëw di fen naan oh babe that is so cute. du benn dëgg yenn yi ñàkk a gëm sa bopp la rek boo jagul moom foofu nga seetloo ci yokk rek góor ñi sax léegi fa ñuy leem gannaaw di tëlante wang àdduna bi daal xaw ma fu ñu jëm ak internet bi la ñëpp a buccatiku dem nañ ba léegi seen tur yi ñu leen gëntee sax soxlaatuñ ko ay sugar muffin melanin popet palam chance tur yoo xam ne boo koy wax tombeexoon nga seere sax mën ngaa yële bu fi nga taxaw. weeri koor wi passé tafsir wi ma mujjee def ci fan yu mujj yi am na ndongo wu ci teew ñun ne ci char yi gàtt yi bay waaj a tëj mu ne ma sëñ Jalla buñ xàggee ixlaas baxee ma ko ma ne ko baax na ñu continuer noonu ne ci frimé ba xàgg ixlaas mu jël téere bi rek commencé bismillah rahmaani rahim qul walla ahad allah samad la yeli wala yula moo yëguloo ku fuwan ahad comme yàlla comme fufu mu ñëwoon ne ko mama ko moon fa uba maaga yaa ma understand ma ne ko nga ne lu yàlla wax mu ne ko xam nga comme yàlla moom si boppam ku mu ñëw taajal ne comme moom dafa uva garaaw comme amul ay comme disturbance yi ni famille ak yooyu noonu yëpp. keroog maa nga fekk Maître Khoroja Faye dëkkati musique këtam gars yi nekk ci di fecc ma xàgg xoo ko ne ko bu ngeen rusut yàlla ngeen rus waa koñ bi ndax dëkkandoor fa xam xàq mu commencé naan ma bii du musique bu bon bi musique bu arabe la lu xaraama lu dangal lu mu jotee làkku arabe. li ma leen di ñaan daal képp koo xam ne xamante nga man boo ma gisee bu ma xool te bul xoo suma tur du ma mën a ne ci mbooloo mi rang ba xàgg ñu peeseel ma ba jox ma tiketu xàjjana may waaxu di ci dugg nga ngatabu suma tànk yi naan ma bàyyi yoroo fa yetti yool yoo soxlut baaxee ma ko
peeseel nañ ma ba pare waaye suma tiyaaboy matut man dama moom xàjjana ba di la mën a xeetali nooy defa sa tiyaaboy du manki bu jàkka ji noddee nga ne doo julli mbir moo xam ne mbal du la raw ba pare bëgguñoo tànqal ngénte yi daal man léegi lopitaan rek la may saf kenn xamatul jàmm bu laax yi le pare daal fa mel ni seen poti sukur yi asamaan lay taw ku ne yóotu sa poos génnee xuuf yagar yeeg sayu ñàkk xorom xàgg rang naan seen laax yi de moom su pere woon te sukuragu leen ma mos si xam nga man type 6 bi laa amee dayi beti kenn la xam type 6 ba pare tawaar fa kal la lu toll ni laaxi tudd danañ fa ne di ko xaajale naan ay bii mooy bu dayi beti beeg bii ñi dara jotul yéen xamu leen seen bopp te kenn waxul leen ko dayi beti daal léegi feebaru borom aleel yi la jéeg ju ne ëssi sa type teg am na ndongo yoo xam ne fa mel ni fa ñiru sa jàng alxuraan wi jàngin wu jag ndax defe nañ ne loolu fay wàññi seen ndongo ya ku ci manu saar wum jullee sa fa koy def ay kaf man tay min doo dama daan daw daara rek waaye xaaral man tëraay kulaashu bi rabbi naas misere kaashidin isa wakaba am na si yéen ñoo xam ne xisaab leen du yomb ndax fa ngeen ni di jiima defante malaaka yi rang ba xàgg malaaka mi xoosa tourné alaaji Matar Sakho peese nañ sa jëf yi ba suñ borom dogal na ne sawara nga jëm ma xulli bata wi naan sa boy bi la di escoba malaaka boy xaajana di balaa kenn na caa dugg da nga teg ay këyit yu leer xam nga lu xàngale naan siiwi sa siiwi bi bu baaxu doo ca dugg